yegsi ak jàmm ci chaîne bi di Jamono 221 abonneel nga activer cloche notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot. mangook mbokk yi Jamono 221 moom leader bu Pastef biile di Ousmane Sonko doon jano ak askan wi ni ki tey jile ci lu yaatu comme na mu ko waxee woon rek laataa ñoo tabaski ci la dikkaat lu yaatu ci mbir yi nga xamante ni xewoon na ci réew mi waaye tamit gën a soññaat ña nga xamante ni ñoo ànd ak moom ngir rek ñu daal di taxaw temm moom leader bi la di Ousmane Sonko ci atum 2024 bu bokk ci élection yi nga xamante ni dañu koy organiser li nga xamante ni itam daal dinañu koy nimmi ko bu baax a baax ci direct bi mu doon amal live bi mu doon amal moom Ousmane Sonko mbooloo mu takku mu bari moo xamante ni daal doon nañ ko topp ci live bi liy toll rek ci 99 personnes yoo xamante ni ña ngi ko doon topp la ko teree mat 100 000 personnes bariwul mu nekk loo xamante ni nag gisaguñu kenn ci homme politique yi koo xamante ni defagul nga lu mel ni kon leader bu Pastef di Ousmane Sonko doon jano ak askan wi ni kii tey jile dikkaat bu baax a baax ci mbir yi nga xamante ni amoon na fi waaye tamit du soññaat ña nga xamante ni ñoo ànd ak moom.